Wow! Yo, kula bay. Franchement, di comédien yi nekkon ci série bobu ñu doon wax Abu Bilal nekkon ci structure bu ñu wax Pikini production ñu liggéey ba yexi ci ciëpandaw gi ñu wara laaj comédien yi kenn ku ci nekk nan nga gisé won série bi ak lan nga sentir ci li ngay jouer ñuy tambali ci Cheikh Mbacke Niass gaay yaakar rani ranjé ngeen ko lim ci def rafet na trop Cheikh Mbacke ñi ngi lay nuyu wa aline mang lay fay di nuyu sénégalais yépp ak sénégalais yi ñuy sétane donc di remercier askan wi nga xamni ñom ño bayé won seen yité yépp def ko jox ñu confiance ñun wa équipe Abou Bilal do ñuy sétane di len wax ni liñ fi def lépp nak donc yeen lañ ko défal way bay ah yow yow saway bay ma jam roi yow dama koy ré bay jam bay ma bay ñeul ci ci kan mom doona war bay ab dof la del gay dina la ko dof febaru ginar ram jam febaru ginar la yow febaru ginar la par ñeen deuk japp len ko han bay jang nga mo sax man ko bi yoro bay ñewal bay man rek yow bay yow dama japp donc ñun dañ fi nek pour yeen dañ fi nek pour liguey len liguey lu mucc ayib yo xamni donc té j'espère que ren donc produit bi nga xamni ligéyal nañ len collaborer ci ak Pikini production j'espère que satisfaire na len quoi wow fi la la jëmé ak wow dina la saf wëlbali na téméré jinni yo fi ak mëno touffé rek duma la bay may wax ngay ñëw yamal xiyam di baraay di li len baraay jabur jambur andandu oh jabur kan jabur Abu Bilal man moy ñaari lam min moy man boyo bo de boyo bo sama yonni wuci waye ndaw ci ni ba bay da nga may ray dem lay jabar jamur la la wax mani boyo bo la la waye duma ko bay ki ak waxuma rek da la waye rew yi yaramam bi ah waye tubarkal waye fi rew yi ne ci safur laaj lolou mo day wane ni metti dañ koy jang te yalla dimbali ni ñu teddal nelaw yew ma la ndem ci yalla yi mako du mbeng donc jaar nañ ci loxom amna lu mu ñu jangal ci personnage xam nga amna ay critères yu bare yo lolou mo fi togon duma ko wax donc duma fi joge mais pour vous dire que ni métier bo ci nekké dañ koy jang lolou moy beto métier mi ak meun nañ lenen ak lenen sax loolu ay rôle pa ak affaire yoy parce que souvent dañuy sol grand bou bi ga yaakaane ay pa rek lañu mais meun nañu yenen ak yenen te inshallah mi ngi sun kanam di ci peu de temps rek dinañ gis yenen di benen différence quoi bu ko tok lo am nga ko wax defal tek wallahi tek bu ne faaj la amul len lu ngeen fi wax ha su ngeen di amé lu ngeen di ratatat ngeen ratatat ci ko fen ak jow do nga sen bi la ñu ko jangal jow do nga sen ñu ko jangal ndax duggu nañ ci ci bismillah genn ci ci alhamdullahi rabbil alamin kon li nga wax lol du dara ndax xeyna lo xamne dang ko incarner won lol la rek ndax dañuy wone wujju mo mel nonu jigen yi wujje ci keur faaw mu deme non waye bu jexé jexna di def ni ba loxo bi ñew rek après ñu def ñu tek loxo bi fi après rapport bobu lool moy gëna ci keur ni mu ko tax non ci après da ngay def très gros plan bo xamné loxo bi rek la ci gis mu dal ci kaw yi lool moy moy gëna Jerejef Aline, merci beaucoup. C'est très vert de votre présence. Parce que demain, c'est très fait de votre présence. Parce que boy ligué tamit bo ci egg ci pando gi war ñoo dajé la xol taxaw gessu li ñu ligué lan la. Te yalla def na li ñu ligué du mané parce que nak mu tedi taxur wat bopam. Ñu war ñoo taxaw na li def baam. Nañ déglu nit ñi rek bayi leen. Yaakaar naa ni xoole nañ def baax na wala baaxul te boo liggéey tamit doo par rapport liñ def daaw ak liñ def ren yaakaar naa ni looy def nan da nga si bëgg gis yokkute muy progression bu jëm ci liggéey liggéey muy pone mu gën a ritax gën a leer ci doomu aadama liñ si ran te yaakaar naa loolu am na si kër gi na nekk kër goo xamante ni bi mu juddoo yàggul mais nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel muy Pikini parce que ci dëgg la ñuy dem quoi boo gisee ñu fi nekk ñëpp ay artiste lañu may def mel ni yaay ate ni ñuy dund bi nga defee rek xamante woon nañu ñëpp nag dañ naan liggéey mais dafa gën a dëgëral suñu nekk quoi ay jëtum oh bu yërëm xàccin ah ñuy ñëw nag ci koo xam ni dama ko ci gisoon franchement gars yi di ko agressé muy daw di yuuxu
mais ma gis énergie bi mu andalon ci personnage bi ak rigueur bi ba yakarna sa amon na ci ben xoss xossu kon nga gis ni nice damay sentir ni bo jouer da ngay dem ba joxe ba jeex lolou da nga mësone dund lolou ñu dila agresser nga jëlé ko ci wala technique buñ la jangal la nga diko def franchement bëggon na nga léré ko ñi sétane pour ñu xam qu'est-ce qui se passe Bonjour Bilal, je suis un régime, bismillahirrahmanirrahim. Bon, Aline Bay, ce que je pose, je suis condamné trop pour ton plaisir. Je suis un gars, je ne suis vraiment technique, je ne suis les artistes comédiens. Parce que vraiment, la technique, je ne suis pas prêt à nous. Moi, les caméramans, les réalisateurs, ils sont vraiment. Force de nous faire pour nous, parce que nous sommes mettre à valeur. Di nuyu artiste yi nga xamanteni ñom ñoo partagé film bi ak ñun di nuyu wa technique comme nice tim ko waxé parce que ñom sa ñom ñun duñu dem sa ñun ñom duñu dem di nuyu Aline Ndiaye di gërëm tamit Major parce que mom mo tax man ma ñew fi ñëw nonu la won ha ko tayé won de ak xéba Mangi soba am jam xawna de def nga ma boy de do set mo dem rew ma ni la kan rew ma ko tet ya no war way merci aline wa yakar na lol mom lumay jaarar rek la tay deggok affaire yoy mom mo gaay fi ñepp xamane nañ sax ci ñepp gi lañ nek ñi geedja way chaque jour nak ñepp gi dañuy nek di jop ci leneen ok lool nga wax nak ne man ma jëri sama papa ci buntu kër gi loolu da yaaka naan xissa la yo xamne xissa bi la sax da bëgg ni lool tamit dama leen ci encourager quoi ndax buñu expliquer rek la xamne li xissa la musna ko deg mais nak ci théâtre la yamul bokku nak ëlëk sama doom daf ma war do ba dirima lu démé lool kon dal da ngay jàngalé ni kuko def sa doom mën na la dir mais baye sa kon c'est que dañuy wone rek juste rek pour ñu gëna fonkat wajuri xam nga parce que tamit mo xam nga ngay sétan ben affaire tamit té do ci am yéte do am do lolu ci ski xam nga moy lolu quoi té bëgg ni wax dëgg fa yalla ko té scénario bi lañ ci job lañ ci liggéey da ngay bal sa ay mag wolé na la té moy bind sa affaire da naka do min la mandal li dama ko gis ci ben xiss affaire kon mu waru lu gaay ñi gëssu mo tour mo mas na dem mo tour mo mas na dem yama fi ha yama fi waxal yama fi mo mas na dem yama fi bo wéssu ko digi toll sama baye fi la ko dina won fi la yow mom ha boy wessu ko dudi togn dina sama baye fi la yow ko dudi dañuy nane avant d'être pièce le théâtre est d'abord un récit manam artiste bi bu fekke bind bi baxna pièce biñ koy jox bu baxé day gëna yom ci artiste bi té ñun suñu scénario machallah jeu bi da doon yom ndax dañuy ñëw presque li ñuy def lepp buñ la ko naré rek da ngay ñëw taré rek voilà ba taxna ñu ngi gëreum mise en scène bi muy Aline wax deug fa yalla mom mo yoron idée générale bi ñu koy centre dik gëreum buñ paré aussi tamit ci tek ñinga xamna ñoo fétone côté réalisation ku melni Major ak équipe bi mu andal ñoñu aussi dañu gëna yombalal suñu métier ndax bañ ñëw fekk fi régisseur ñu tégal ñi régisseur c'est lañ xamné ñun on a affaire avec des professionnels ndax yombul nga ñëw artiste comédien bi bu fekké da nga wara jouer ce costume yi nga xamné mom nga wara sol lepp ñu la ko tégal sur place caméra yi tal nañ ko tal lumière un vérifier son yow amo loolu taxaw bon ñu na la action nga def ce jeu kon dafa gëna yomb bon moy tout la wax mané do ma def dara la dama lay gaay do ma def dara jam bay xalla bu tol yow ngay wax mu nga na ndey ma rak rokoy ma tay ndey ma séré la dong koy bay ko mu na ndey ma mané ndey ma dom ndey yow ney ma du séré du séré la mu ngi ney bayam tuddu ko sen mu def fi ko lu melé ka jaw mané ndey ma séré la gis na nga satch xoma nun koy waxé kubéru rigol ndekete sax yow sa yaay ci wara daan kon message bobu nga done guenné importance message bi deug ak li ci nit ni meuna jangé lan ci meuna léral mour yassine waaw ma ngi lay nuyu di la fay di la sante di nuyu sa mbokk artiste yi di nuyu képp ku japp ci liggéey bi man pékiné production dama cey bok et li nga ma questionné ni dima ko laaj
koku dafa nek lo xamne manam moy ki baña toy meunta sewe ki lab action reprend action reprend action action yagna beug théâtre mais musuma jouer en action moy jouer ak 3 personnes 4 personnes 5 parce que mounane fi la ko jouer dana jouer daméng mais lolu day nek ci lo xamné lu gatt la mais jouer ak troupe lu passé 4 personnes fi la ko jangé ci yeen manam premier sec ki bi premier ki bi épisode série bi ak deuxième saison bi ma jang ko ci gaay te gaay tamit soxor ñu ko nek won ma sa technique man tamay xol parce que tamit bon même bu féké né sax ñom jangul ñu man damay tricher té limay tricher moy imitateur moy xamné day xol nit ki ni muy waxé mu topandoko fum ni kenn ku ci nek ci yeen suma togué wét mu na ci def ci mom dara limuy jouer kon lolu liko indi mom moy yeen ak réalisateur bi nga xamné moy major nga xamné yag na tagat ci théâtre ak scénariste bi ki bind scénario bi tamit vraiment limu bind dafa neex motax jouer ko day yomb parce que bo xolé limu bind yépp ci kamil la nek alcorane boko ubé lutax tay sosé di firi parce que lamuy wax da koy ubi ci alcorane gis ko té bo xolé fi deewen wara ñaari deewen ci kanam yenen comédien bo motul fofu lañuy dem malen di avertir nak ñu dimbali ñu ngir yalla yonent bi rek nañ ñu bayyi ñu continuer def suñu sketch ak firi alcorane bi ñoko mom sino rek di ngeen duggal oustaz ci domaine bo xamné bokul parce que amna ño xamné laalu ñu alcorane mais dañuy laal benen côté indi oustaz bu firi mu nek lo xamné triche la mais da ngay yak kon man limay def mom moy contane ci ñi ñep vraiment gisuma fi kenn ko xamné day mer mer moy manam ñewna fi kenn jélo ma rul non ki lañu jélo da ngay gis kenn ku ñew né jël ma wara alma yéré alma li kërkëb kon du xaliss dans un premier temps ambition la ak bëgg bëgg mais aussi tamit yaakar na né ndox mu tang bu ko naré nan sukur sé tax vraiment ñi ñaan tamit sponsor yi nañu duggal seen xaliss ci émission yu melni parce que fi la visibilité bi nek fi la nit ñi bëgg fi la nit ñi di sétane scénara nak dafa ra jog pour taxaw parce que amna yo xamné do tok sa kër rek né calabasse d'or diu moko gagné micro d'or diu moko gagné scénara dañ leen fi tek pour ñu sétu émission yi nek ci télé yi ku ci deful lu ci war ñom dañu jël yapp door la né la ké la nga def ci émission bi di yoon mais ñom ño wara taxaw né est ce que ci fi jaar yépp bi mo jël pé parce que ñom dañ leen di fay suñu xaaliss ñun suñu impôt dañ leen di fayé amna kenn ku nek ci ñom nek ci arcos muy soppé mo warna défendre lolu pour ñu xol émission yi nga xamné ñoy gëna dox ñu leen di primer pour ñu mëna jubanti nit ñi parce que sénara da fi tok pour jubanti nit ñi ñu baña saga baña xassé baña wax lu ñaaw ci télévision yi bu amé ño xamné dañuy def lu neex nak sénara mo wara taxaw na ah théâtre yi am ci période ramadan bi yépp ñi dañoo jël pé parce que ñom ay ndaram lañ fa jël soppé boko duggalé ci sénara ay intellectuel jël fa ay Babacar Touré bi nga xamné journaliste bu mag la mais dama la buñu toggé xol pièce yi waxtané ko ñom xana tok ñu di sétane télé pour xol ku def ñaaw ñu critique la kon dama leen di ñaan ñom tamit à partir de dès à présent doon ñom ñu pray out ben prix bo xamné dañ nan képp ko xamné yaangi def comédie ñu saytu ko amna ño xamné buñu défé lu ñaaw deugën ñu ak leen télé bu buñ ko téggé ñu amane leen parce que dama da ngay dék sa défar sa sketch ba paré ñu tricher ko changer ko ba paré jël say nit mais ñu ma fi gisoon daaw presque ñu ma la fi gisat amna ñeneen ñu dolé ko té ñu ma gis ñu dolé ko ni yaakar na né buñu yoké touti ñeex ñu dolé ci rek dinañ ñëwaat dewen wone yalla yeen kay mom yalla na leen yalla fay rek lañuy wax té yalla bu fi gej bëggu ñu ngeen yémalé ko ci koor gi gassé dégg ngeen loolu lañuy ñaan bu ngay sama gaay ngeen né ma waxon dama leen di jité ngeen né hãn ma ñu gëna tout ci sax rek da dem dégg ngeen Mama. Okay.